Fatou bari ngay abonné lool. Sali bari nga ñu la fan lool. Soxna bari nga ay like lool. Fatima siiw nga lool. Awa li ma fi lim nii rekk ngay wër, mais nag à quel prix? Ngir bañ a lëre suñu bopp, ndax jotul ñu laaj lan lañu nit ñi toppee. Dañu tollu jamono joo xam ni yaasin bu nit ñi maasee ne dañu la sopp rekk tiital te xoolaat sa bopp, ndax nitu tey yi leen di bégloo li ci ëpp lu juyoo ak li yàlla gërëm la. maanaam aji lu bari ci nit ñi bu ñu la bëggee rekk mooy ne yàlla mi la moom mere na la lool. lu bari ci nit ñi ñuy tuddee influenceuse ak star li leen ko may mooy doñ suñu borom azza wa jalla, di xaawi seeni cër, di exposer seen yaram, di exposer seen taar, di sol lu sexy, bu ko defee classement Ibra gi def ay naax abonné wu ci moom, di commenter ay publication wam, di ko jeter ay fleur. waaye nag xujja xamal ni loolu ay jëy la rekk, ndax classe Sakho mi lay apprécier noonu di la encourager ci loolu. lu ci ëpp ci ñoom boo demee seeni kër xat koor lañuy tegal seen sœur, duñu leen may dara, dañu leen di fiire, duñu leen bàyyi ñuy sol n'importe quoi, duñu leen seetaan ñuy poster n'importe quoi ci réseaux sociaux yi. Xadi jàppal ni boo nekkee jigéen rawatina yàlla def nga taaru, doo bari góor yu lay wax dëgg, di la orienter, di la conseiller, di opposer wu ak yow, ndax le plus souvent lu la neex rekk lañu lay wax. duñu bëgg di juyoo ak yow ndax en réalité nekkoo lu dul proie ci ñoom. te képp kuy rëbb dangay neexal la ngay rëbb tegal ko meeb. kon jàppal ni seen commentaire yooyu ak seen compliment yooyu ay meeb la rekk pour atteindre la, te bés bi ñu amee lu ñu bëgg ci yow ñooy ëlbëteku di ko nettali te naan diw mii kat du jigéen ju baax. Mariama laajal sa bopp bés boo commencé woon di muur say cër, di sol lu jot, di wax lu am njëriñ dong, am kersa lool, ndax di nga bëreetu ñuy aimer say post, di commenter wala di la envoyer message. Anta xamal ni doon star nit ñi bëgg la jarul ngay sol loo xam ni yàlla daf lay mere ba noppi respect nit ñi wàññeeku ci yow. Amina loolu jarul ngay fecc di ko publier. Mariem loolu jarul ngay fësal ñàkk kersa gu mat sëkk. xanaa gisoo leen Khadija mi nga xam ni siiw na lool, bari ay abonné lool, bari ay like, te li ko nit ci toppee dara na xarew ci yàlla. xanaa gisoo leen Sooda mi nga xam ni taaru na lool te doo leen ko dégg mukk ci lu ñu koy yeddee. xanaa gisoo leen Aïda mi nga xam ni ci lu baax te am njëriñ rekk lay influencer nit ñi koy follow. lépp lu ñuy wut di ko sàkku bu mu ñu jaral mukk ñuy sànk suñu diine wala di sànk suñu ngor. yàlla na yàlla gindi ñu te saxal ñu ci yoon wi nga xam ne war na, ci barke Yonent Tàmba alayhi salaatu wasalaam.